dawalal loon naa leen rapport bi nga xamante ni bii le directeur des affaires politiques Merlin moo ko def te bindoon ko ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août di bisub alxames ba alxames ya dellusee ci la gouverneur convoqué conseil privé bi ngir ñu ñëw teew ci bureau bi ngir atte sëriñ bi buñ ko mënee tuddee ab atte loolee ba mu amee ci juróomi fan fukki fan ak benn lañ ci teg muy le 16 septembre 1895 ñetti fan lu jiitu ñuy yóbbu sëriñ bi Ndakaaru gouverneur bind na ki nga xamante ne bii mooy ministre des colonies Saint-Louis le 16 septembre 1895 gouverneur lettre bi numéro 1124 L gouverneur du Sénégal et dépendance analyse à monsieur le ministre des colonies objet bi maanaam li waral bataaxel bi mooy internement au Gabon du marabout Ahmadou Bamba mu jaarale ko ci direction politique et commerciale bureau Afrique kon bi ñu jëlee dogal boobu gouverneur Mouté ma ngay bind le ministre des colonies lan la ko wax yow kilifa gii di ministre bi am naa mbégte di la yónnee ñaari rapport muy rapport boo xamante ni bi l'administrateur du cercle de Saint-Louis te mooy Leclerc te mu defoon ko ñetti fan gannaaw bi sëriñ bi egsee Ndar le 15 août mu ni ko ak beneen rapport boo xamante ni bii le directeur des affaires politiques Merlin moo ko def gis nga fii waxuñu le ministre des colonies que ni ñoo ngi lay yónnee procès verbal au conseil privé déedéet ñaari rapport lañ wax kon li ma doon wax ni rapport bi le directeur des affaires politiques bind ci le 29 août ab rapport la waaye du procès verbal mu ne ko nag ginnaaw ñaari rapport yooyu maa ngi lay yónnee lu nu tànnee ci ndajem conseil privé bu 5 septembre 1895 maanaam maa ngi lay yónnee benn extrait loo xamante ni bii ci ndaje mi ñu amaloon ci 5 septembre atum junne juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom ci extrait bi ci ndaje moomu laa ko tànnee ci extrait bi mi ngi jëm ci ab sëriñ bu dëkk Kajoor te jamono yii ma lay bind lii mu ñëw sanc ci Jolof sëriñ boobu nag mi ngi tudd Ahmadou Bamba moom sëriñ boobu nag ay yëngoom ak yënguy taalibeem ni ko Leclerc waxee ci rapport am yëngu yooyu indi woon na ay jafe-jafe ci Jolof ak Njàmbur muy màgg goo xamante ni loolu muy woote muy yoon wi moom sëriñ bi ak taalibeem yi màgg na ko yaatu ko yaataay boo xamante ni bi indi woon na njàqare ak tiitaange ci chef yooyu nga xamante ni ñoo nekk ci barab yooyu te nun noo leen fal moo leen takkal ndombay tànk mu ni nag bi loolu amee ngir ak dal am ñoo ngi doon waajal ay at ngir xool naka la ñuy sàkkale pexe
déglu leen bu baax di gouverneur bind de noo ngi doon xool nan la ñuy sàkkale pexe sëriñ bi nga xam ni ab jullit xaqan la ab tiijaan la nag te li ko wër di ay fanatique ñu ko gëm lool ba dugal ci ak ëppal ak ay mécontent ñoo xamante ni bii dañoo mer dañoo mere woon tubaab yi mere mu yàgg mu ngi ci jublu ñamu doon wax ni ay ceddo lañ ñoo wëroon Lat Joor mu ni nag ndaje mi di conseil privé kuréel gi bi ñu dajee mi ngi koy leeral fii gannaaw ba nu dégloo rapport bi nga xamante ni monsieur Merlin mi directeur des affaires politiques kon loolu mooy firndeel ni li ma leen waxoon ni conseil bi ñu dajee ñu dugal sëriñ bi ci bureau bi woo la directeur des affaires politiques dafa jàng la mu bindoon rek ñoom ñëpp ñu signé ni ko ànd nañ ceeg yow ndax dégg nga mu ni conseil privé bi gannaaw bi ñu dégloo rapport bi nga xamante ni jàng na ko le directeur des affaires politiques Merlin te ci biir rapport boobu rapport bu Leclerc baa nga ca nee na ci lañu àndandoo nun ñëpp nungul le directeur des affaires politiques li mu bind te mooy jël Ahmadou Bamba interné ko génne ko Sénégal yóbbu ko Gabon téye ko fa ba yëngu-yëngu yi nga xamante ni am na Sénégal te moo ko waral ak ay taalibeem ñu fàtte yëngu yooyu moom Ahmadou Bamba it ñu fàtte ko fii ci Sénégal maanaam nanu ko génn réew mi ba Sénégal fàtte ko fàtte ay yëngoom génn ngeen ko juróom-ñaari at léegi na xool leen ba xam ndax Sénégal fàtte na ko wala ñu fàtte wuñ ko mu ni nag kon nañ ko soril Sénégal génne ko réew mi ba ñu fàtte Ahmadou Bamba ak ab wooteem moom Ahmadou Bamba moomu nag danañu ko jël jëmale ko Libreville nga xamante ni mooy gëb la Gabon danañu ko dugal ci gaalu géej gii di paquebot bii ñuy wooyee la ville de Pernambouc te muy war a jaar Ndakaaru ñaar fukki fan ak benn ci weer wi muy weeru septembre mu ni nag sàkk nañu 50 francs yooyu weer wu nekk danañu ko jox Ahmadou Bamba diirub li ñu koy génn Sénégal weer wu jot danañu ko jox 50 francs ngir mu cay faj ay soxlaam may wax ni 50 francs yooyu de naa ngi ak ay documents yoo xamante ni ay reçu la ndax du sëriñ bi rek sàmbalaw bi moom bi ñu ko yóbbu 6000 francs la amoon moom yoo xamante ni weer wu jot daanañ ko jox ndax dafa àndoon ko njabootam waaye reçu yi ma gis détenu politique yooyu ñu yóbboon wala déporté yi ñuy bind ni diw sàngam jot na 50 francs reçu yi ma ci gis te muy reçu yu def ci turu sëriñ bi day gisuma fu ci sëriñ bi jëlee ab xaalis gis naa reçu yoo xamante ni bii daal ay saatu ak saabu moom gis naa ay reçu ñu def ci aw turam wane ni jël na fi saatu ak saabu
mu ni ministre bi nag sa liggéeyaa kon bu la fonk lool te weg la tey déglu say ndigal loo ko digal mu def ko. Signé Louis Guillaume Moutet, gouverneur Sénégal. Kon fukki fan ak benn ginnaaw bi conseil privé bi dajee lii la gouverneur bind yónnee ko le ministre des colonies ngir xamal ko dogal bi ñu jël te mooy génne sëriñ bi Sénégal di ko jox 50 francs weer wu ne di ko xamal ni ko bato bi fii war a jaar ñaar fukki fan ak benn ci weeru sattumbar ci la ñuy dugal sëriñ bi ngir bato bi yóbbu ko Gabon.